Jama TV ndara welto gigol feti nay community gi hayone wanatama no pat d'accord ok ñu ngi dem dogal mo silence jërë ngeen jëf mbokku internet yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission les échos du moment ñu koy amal mercredi bu jot tey nag ñu def ko tey ci jeudi bi ci loo xamante ne nag du si suñu coobare ba tax na tey ñu am invité boo xamante ne tey il est des Sina parce que ndaw la boo xamante ne ndaw bu gëm boppam la ñu jiital ko ci amicale des élèves et étudiants j'espère stagiaires aussi de la commune de Diaoulé mu doon dëkk boo xamante ne képp commune Diaoulé min Jama TV bi xam ne wax dëgg neex yàlla à travers nos émissions seeni autorités ak ñi nga xamante ne ay ndaw yu gëm dara doon ay étudiants souvent dañuy jaar ci émission yi moom mu ngi tudd Mamadou Mbodj mu doon koo xamante ne tamit rakk la avant tout ba pare mu diriger ñi nga xam ne mooy étudiants yi gannaaw loolu dañ koy bàyyi kaddu gi mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi koy suivre à travers Jama TV Mamadou ñu ngi lay ziare bu baax a baax way kambinof xaro simnit ka wi andoona yee oy suivre en direct sur Jama TV. Voilà, merci beaucoup Serigne Cheikh. Merci de invitation si invitation bi également. maa ngi kontaan naa bu baax a baax. voilà maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñuy suivre. à travers les liens. di nuyu aussi ñi nga xamante ne aussi bëgg nañoo suivre mais également. ay idée moo tax également mu ñëw suivre directement. waaw maa leen di nuyu yéen ñëpp. di nuyu également tous les élèves étudiants ressortissants de la commune de Diaoulé. Commençant par les anciens ñi nga xamante ñoom ñoo initié également la structure. di nuyu aussi la nouvelle génération également ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo ma fal également ma nekk le président de l'amicale des élèves étudiants ressortissants de la commune de Diaoulé. en gros maa ngi nuyu ñëpp daal maa ngi nuyu tous les Sénégalais également. merci beaucoup. ok on dirait c'est l'enfant de Kër Samba Mol de Diaoulé j'espère bien. ok mu am solo bu baax a baax dinañ dugg ci loolu noonu lépp maanaam d'abord ci nga xamante ne jox la opportunité ñu ngi lay seetaan muy que ne am na ñoo xam ne dañ lay dégg xamuñu sa tur nga jiite leen xam nga yow mënoo xam étudiants yëpp nit ñi dinañ la xam waaye yow doo am sensu xam leen du dëgg léegi day baax tey nga def benn rétrospection ou benn rétro boo xamante ne tey buñ la waxoon laataa ñu lay lancer lien bi pour nga jox ko gars yi wala gars yi sax xam naa léegi ñu dugg ci biir tey buñ la waxoon ne kan mooy Mamadou Mbodj noo koy résumer tey exactement. bon kontaan naa bu baax. ci question boobu noonu également. mu doon loo xamante ni fierté la si man. mu exprimer si Mamadou Mbodj en quelque sorte en vérité. dëgg la bon man maa ngi tudd Mamadou Mbodj. juddoo Kër Samba Mol le village de Diaoulé 3. voilà maa ngi yaroo nag Ngéñaan. voilà yaroo également. ba am à l'âge de 56 ans. la defa retour à Diaoulé. voilà sama yaay bu mag moo ma yar quoi. bi ma ñëwaatee à Diaoulé aussi fa laa nekk foofu ba à l'âge de 8 ans 7 ans. 7 ans 8 ans. daa dugg école au niveau de l'école élémentaire de Diaoulé. fa laa nekk fa laa jàngee ba fa laa amee sama certificat. Diaoulé waaw à Diaoulé à l'école élémentaire de Diaoulé. ok voilà ñu transféré ma au CM de Diaoulé. fa laa defee sama 6e également ba sama 3e en 2016 laa am sama BFEM. ok à ce temps nag le lycée de Diaoulé le CM n'avait pas de lycée. et si loolu ñu transféré ñu dans les différents lycées. de la région de Fatick. man ñu orienté ma à Diakhao Sine. ma dem sama kër nijaay foofu noonu ma leen di nuyu au passage aussi. sama nijaay Ibou Diouf. man fa laa logé woon. di fa jàngee fa laa defee seconde S laa doon def. par la suite. ma jàll mais xam nga rek.
avec S mu dafa xaw compliqué. mu xawoon difficile. Voilà et aussi ma orienté dem L2. ma def première L2 terminal L2. fa laa amee bac en 2019. voilà man nag ma ne xale bu ndaw boo xamante ne également dama am vision boo xamante ne pour luy jëmale réew kanam rek. da nga ciy dox. voilà loolu mooy sama yite en fait. voilà mu doon loo xamante ne amour la si man également. te à chaque fois également damay naan man loo xamante ne day participer sur le développement. du Sénégal. en particulier de notre commune. man loolu moom ma ñor en fait. waaw loolu daal si loolu laay yëngu à chaque fois. ok voilà. ñu bàyyi la nga lancé gum gars yi lien bi laataa ñoo dugg ci li nga xamante ne mooy ci émission bi parce que ñu ngi koy laaj mais liñ ci mën a wax daal mooy que ne vraiment képp koo xamante ne aussi am nga li nga xamante mooy intention wala bëgg nga dugg ci biir émission bi mën nga woote à travers numéro bi nga xam ne mooy folote muy 78 116 82 38 78 116 82 38 c'est le seul numéro bi nga xamante ne vous pouvez nous rejoindre encore plus une fois ci numéro boobu ngeen wax d'abord nan leen gisee invitation bi nga xamante ne kii daa jiite benn mbootaay mu doon des étudiants à l'université de la commune de Diaoulé ñi nga xam ne foofu lañ dëkk moom moo leen ŋànk kon dañuy wax ne war na mën a ñëw tey waxtaan ak ñun saafonteex ñun ndax mu ngi siy def ay liggéey yu am solo gaa sax am nañ benn événement boo xamante ne ñoom étudiants yi nga xam ne dans la commune de Diaoulé ñoo ko organisé avant njeexitali émission bi dinañ daal di dugg ci loolu noonu nga xamante ne moom ci wàllu boppam dina leen gën a faram-fàccal lan mooy solos loolu parce que dañ nekk ci dëkk boo xamante ne képp kuy ndaw maanaam leadership nga mën a am pour jiite mbooloo bu fekkee leadership bi ngay woote woo jiite mbooloo nga xamante ne day am ñii daa am lu ñuy gëm ci mbooloo bi kee gëm lii yow nga doon ndaw boo xam ne magoo leen kon pour réussir loolu leen mooy mën a tax nga échapper à tout maanaam loo xamante ne jaarut yoon muy nga am leadership li ñuy wax confiance en soi nga am ko bëgg tamit li nga xamante ne mooy esprit de groupe bi ñuy wax loolu daal ku ko yor daal waxatuma la sax doon président de l'amicale mais mën nga doon autrement tey nga am chance boo xamante ne danga ma ne jugo nga fële mooy dëkku Tanor Dieng nakatu Ngéeñaan ngay dem bi nga demee Ngéeñaan ñëw fële nga xam ne mooy Diaoulé bi nga ñëwee Diaoulé kër Sam Babul nga dëkk bi nga demee kër Sam Babul ñëw nga fa nga xam ne mooy Jaxaaw jàngee fa loolu ban capital d'expérience nga fi am boo xamante ne dangay wax ne alhamdulilah ci dëkk yi ma jaar yëpp am nga si au-delà de njàng mais des expériences personnelles exactement. waaw kontaan naa aussi si loolu. parce que également loo gis rek. nekkul ne dem classe jàng. mooy yokk sa expérience en fait. y a l'école de la rue et l'école des bancs. voilà surtout loolu. te bi ma nekkee Diaoulé également nekkoon naa suñu kër sama kër nijaay laa yaroo fa laa nekk. dafa comme étant comme kër papa également. voilà may def lu ne si kër gi en fait. voilà j'ai pensé également nag étant xale. ma foogoon lii rek mooy adduna en fait. mais au fur et à mesure bi ma transféré à Jaxaaw. ma demee foofu di jàng foofu aussi trouvé naa foofu aussi ni autre famille. ma nekk ak ñoom aussi may comporté comme aussi ni ma doon comporté à la maison. nga xam nga des fois boo jógee seen kër dem si beneen kër rek. parfois da ngay rus boo doo laata avant ngay miin gars yi da ngay rus. newoon naa ko une semaine boo xamante ne c'était un peu compliqué avec moi. parce que dama doon toog nii ne na mu waa kër ga di leen xalaat en fait. parce que man ñooñu minuma auparavant minuma leen bu baax quoi. dëgg la léegi nag ñu commencé ma def première année deuxième année ma commencé miin leen sama nijaay aussi def ma comme doomam en fait. mu nekk bu nekk expérience boo xam ne jàng naa ko foofu. bu baax a baax sincèrement. ok esprit de groupe bi familiarisation bi nga amoon foofu quoi. ok mu doon lu am solo tey parce que li nga doon du lu ndaw liñ la jiite parce que bu dee ñaari nit sax nga jiite leen loolu lu métti la parce que. kii duñ bokk nan lañ koy waxatee sax maanaam bëgg-bëgg yi du bokk caprice yi duñ bokk te yëpp yow yaay xool li la neex ak li la naqari nga jiite leen léegi nga doon koo xamante ne maanaam da nga jiite étudiant ci biir étudiant yooyu noonu lan mooy li nga xamante ne maanaam tey bi nga xamante ne fal nañ la lan nga leen jaay ba ñoom ñu wóolu la gëm ne war nga mën a doon koo xamante ne maanaam ñoom doy nga leen exactement. bon li ma leen jaay nag mooy bon damay naan rek xëy na ñoom dañoo gis sama amour parce que avant maa nekk président également j'étais le président de la commission sociale avec monsieur Niang qui est connu au passage le président Niang l'ex-président man aussi sincèrement dama bëggoon amicale bi avant may adhérer juste parce que bi ma ñëwee à l'université
maa ngi doon dégg ne amical am na Diawlé. maa ngi woon logé à Gueule Tapée. logé ma woon biir campus. rarement laa doon fréquenté biir campus social. également ma dem ba bay de sama L3 nag laa door a ñëw au sein du campus social. ma doon gis sama moroom étudiant ni ñuy dundee au sein du campus. ma ne sincèrement ce n'est pas des conditions yoo xamante ne également du ma ne c'est un peu compliqué mais. newul des conditions yu ñu daan dundee au village également. léegi nag ma ne lii lan moo mën a tax également ñu mën a relever ce défi là. noonu lañ def avec monsieur Niang. Niang ne ma moom dafa bëgg a nekk président parce que à ce temps c'était monsieur Modou Thioute Diallo moo ne woon le président. kan Modou Thioute Diallo. ah Thioute ok aujourd'hui invité ici ah il était ici ok. invité na ok léegi bi ba mu jeexal nag. parce que 1 an de renouvellement la ñuy def. ma bëgg a diriger cette structure. après nag Niang aussi à ce temps il était le vice-président. léegi nag si loolu ma xam carrément que ne moom au moins am na expérience. ma ne xaaral ma gunge ko. parce que il est très engagé aussi. ma gunge ko aussi moom mu def ma comme étant son PCS. ñuy liggéey si loolu di liggéey à chaque fois aussi on essayait également de répondre aux besoins des étudiants. malgré que également c'était pas toujours on arrivait à réussir la mission. mais dañu doon def lépp. vous faisiez l'essentiel daal voilà l'essentiel également. ba daaw moom bi mu jeexalee nag également. la woo tous les membres du bureau. avec à qui il travaille. mu ne man de jeexal naa. mais nag dutewuma seen engagement parce que on a travaillé 1 an. léegi nag xam naa am ngeen expérience. wóolu naa leen aussi à ce que ngeen relever le défi. si loolu dañu woo man le vice-président Pape Malick Touré. di ko nuyu aussi au passage. Abdoulaye Ndior était l'adjoint de la commission pédagogique. ak monsieur Moustapha Ndior mooy sama secrétaire également instant bii nii. macha allah léegi ñu toog concerté wu également. gars yi nag franchement wóolu nañu Mbodj à ce que moom mu dem élection bu fekkee dina am adversaire mais ñun kii moo suñu candidat. voilà léegi nag ba gars yi tànn ma daal ma nekk aujourd'hui le président. da ngeen defoon élection ci biir. waaw bon c'était pas élection nag parce que. bi ma déposé amoon na kenn koo xam ne dafa déposé woon. mais finalement moom dafa am manquement de dossier. moo taxoon man rek ma remplir woon tous les conditions également pour être éligible. ok waaw si loolu la ma gars yi choisi comme étant le président de l'amicale des élèves étudiants de la commune. ok mu am solo mais yow effectivement tey lan mooy li nga xamante ne parce que yombut. tey les communauté rurale laa koy tuddee sax donte commune lañ wax. amuñu benn maanaam moyen financier yoo xamante ne souvent dañuy am l'aptitude pour li nga xamante ne mooy financer les mouvements yi nga xamante ne mooy ay amicales universitaires loolu noonu est-ce que yaa ngi koy jànkonte pour l'instant nga xamante ne yow yaay président bi. waaw vraiment maa ngi koy jànkonte également. parce que foo xam amicale des élèves étudiants de la commune de Diaoulé xam ne ne. c'est amicale boo xamante à chaque fois day am ay difficultés. ay difficultés ci côté social. ci côté pédagogique. parce que boo waxee côté social rek. également da ngay xaar côté logement. da ngay xaar également côté accompagnement. comprendre nga. et aussi ci côté pédagogie également. parce que ñun dañuy ne pour que nga def say cours normalement. il faudra que yow nga nekk. nga loger au sein du campus ou bien nga loger aux alentours du campus social. parce que mënoo di jógee Keur Massar par exemple di ñëw di def si cours à 8h. di wàcc ay 20h. mu ne ay difficultés yoo xam ne dañ koy jànkonte à l'université. des fois aussi da ngay rencontrer un frère à l'université nga xam carrément que ni kii nii. peut-être amatul ay tickets. parce que ñun ñëpp aussi dañoo jaar nañu foofu également mënoo nekk à la licence 1. amoo bourse également. on a besoin des parents mais aussi parents yi au retour dañoo soxla si yow. léegi nag ñoom dañu yaakaar ne puisque seen doom dem na à Dakar. léegi c'est à lui également. moom muy subvenir aux besoins de la famille. ok daa jàpp ne ñëw na Dakar rek. voilà du gis ne day métti. mais kooku moo war di yóbbu. voilà alors que mun na nekk sax ñoom ñoo ko tane. ñoom ñoo ko tane. ok voilà loolu ci conditions yooyu yëpp est-ce que man dama ko yomba di laaj les présidents yi nga xam ne ñooy jiite amicales yi. dama gis ne souvent yéen kenn day def 1 an wala 2 ans du def sax 3 ans ñu wàcce ko indiwaat keneen. tey est-ce que yéen li nga xamante ne mooy ay répercussions yuy dem di ñëwaat ci côté difficulté est-ce que newul ne ce n'est pas temps ou ce n'est pas lieu ngeen di jël koo xamante ne comme mu jël benn 3 ans ou 4 ans diriger ku nga xam ne day am une mainmise dans l'université mais ki nga xam ne dafa def 1 an avant muy réaliser sax ñu wàccee ko est-ce que loolu
duy indi impact yi souvent. waaw loolu moom possibilité en fait. parce que temps day gàtt trop. day gàtt surtout suñu mandat bi jeex avec monsieur Niang. avec un contexte particulier avec les manifestations également. Niang mënu woon réaliser beaucoup de choses également malgré que nag moom def na liggéey bu rafet ci amicale bi sérieusement. ok waaw parce que 1 an également bu ñu la falee 1 an bi. léegi laataa ngay commencer di def say démarches également pour collecter des fonds. day temps bi day kii. day gàtt trop. du yàgg dara ñu ne la wala sa mandat bi léegi mu jeex. mais nag aussi. ñoom aussi les anciens les charges également yi nga xamante ne ñoom ñoo définir loolu noonu. war nañoo xalaat loolu en fait. ok voilà ok mais est-ce que yéen a ngi am l'accompagnement de vos prédécesseurs ou de vos anciens quoi ñi nga xam ne yéen a leen jiitu woon est-ce que ñoom ñu ngi ñëw booy defee nii nga war a defee lii de boo ko defee day baax bàyyi lii awal nii yéen a ngi koy am exemple. waaw exactement ñoo ngi koy am. parce que man sax avant maa nekk président. j'avais consulté beaucoup d'anciens également. ne leen man de bëgg naa jiite amicale bi ñoom aussi ñu jox ma ay conseils. ñoom aussi dañu maa wóolu woon en fait. voilà si loolu nag. véritablement à chaque fois amicale bu soxlaa aussi ñoom dañuy ñëw. damay remercier également au passage monsieur Khalil Ibrahima Faye. moom mi nga xamante à chaque fois ñun bu ñu soxlaa bu dee inscription pédagogique. moom à chaque fois day teew. monsieur Adama Faye il était président. ay anciens yu bëri ñoo xamante ne à chaque fois amicale bu ñu soxlaa. muy inscription pédagogique muy cours de vacances. ñoom dañuy bàyyi seen yitte également ñëw jàppale amicale bi. ok ban relation particulière nga am ak ki nga xamante ne moom mooy le président des élèves du département on dirait de Fatick. est-ce que vous avez de bonnes relations aussi. waaw monsieur Gorgui Massiga Ngom. Gorgui ok waaw mooy président ASEF. état bii nii. ok véritablement am nañ ay relation man dama ko jàpp comme étant grand frère. te aussi man dama ko jàpp aussi comme idole. parce que sérieusement gis naa engagement am aussi. te man à chaque fois comme commencement li ma la wax rek. mooy que lépp loo xamante day jëmale réew kanam rek. si loolu laay dox te man gis naa ko si moom. dëgg la gis naa ko si Gorgui Massiga Ngom. waaw ñu koy wax Gomas. ok vraiment. lan mooy. li nga xamante ne parce que neexul jiite mbooloo neexul mais est-ce que parce que tey bu fekkee da nga nekk un simple étudiant di jàng foofu y a pas maanaam loo xam ne métti la mais tey boo jiitee étudiant amatoo droit tey nga li ñuy tuddee l'école buissonnière dootoo ko def ça te responsabilise parce que mënoo jiite ñoo xam ne xam-xam ngeen di wut ñu gis la nga am benn comportement bi wala amoo benn degré de responsabilité bi est-ce que loolu mu ngi koy def ci yow nga xam ne man de li ñu ma jox nii lu rëy la kon naa teg lépp loo xamante ne waroon na ak li nga xamante ne moom lañ ma doon xaaree pour servir leen exactement. waaw exactement. parce que nag également nga jiite ay nit aussi te montrer woo le bon exemple également. je pense que da ngay vouer à l'échec. je pense que aussi. ñoom étudiants yow ñi nga jiite. si yow la ñuy tirer exemple à chaque fois. comme ça bu ñu wootee par exemple liggéey. si amicale bi. yow yaa ko war a njëkk. autre chose aussi côté pédagogie dama koy wax à chaque fois aussi. parce que aussi si sama cursus scolaire dama siy profiter également. di si wax parce que man su ma nekkee classe. man je me dis que damaa war a bokk ci les premiers. et aussi le fait qu'on a quitté le village pour venir ici à Dakar. ñu ñëw Dakar bii nii dañoo war a góorgóorlu également parce que daa am lu ñuy xaar. te également man damay wax. les élèves étudiants de la commune de Diaoulé dañoo war a jàng parce que dañoo jóge village boo xamante ne xam nañ réalité yi fa nekk surtout te ñun la jeunesse ñi nga xamante ne am nañ niveau d'étude ñun ñoo ko war a mun a dindi loolu moo tax à chaque fois en tant que président aussi maa ngi def lépp lu ma mën pour également pour montrer le bon exemple. ok quel est votre partenariat mun ngeen woote à travers 78 116 82 38 78 116 82 38 képp koo xamante ne am na benn avis ci émission bi ngir waxtaan ak ki nga xam ne mooy suñu invité waaye tamit nga indi sa apport ci émission bi lan mooy ban genre relation nga am maanaam ci côté le premier magistrat de la localité de Diaoulé mooy le monsieur le maire Abdou Khader di ko saluer moom tamit au passage est-ce que yéen a ngi sentir jàppandalam ci ñi nga xam ne étudiants yi nga xam ne ci commune bi la dëkk. waaw bon monsieur le maire nag. bon côté boobu duma si développer lu bëri. parce que man bi ma nekkee président. bi ma élire le 19 juin 2024. après même pas une semaine. ma ne balaa maa dem feneen. puisque il est notre première autorité. dama koy rencontrer. et aussi defoon naa le tout à ce que aussi ma rencontré bi ma ko envoyé message. def ma ne je suis à votre entière disposition. également di ko remercier aussi si loolu. parce que moom tamit bi ñu ko rencontré aussi xamal nañu ne ñun doomu Diaoulé ñun ñooy ay patron parce que ñun ñoo ko fal.
comprendre nga. léegi si loolu nag véritablement nee na mu ngi ñuy bàyyee xel également. wax nañ ko suñuy problème. mais aussi il a bien noté ces problèmes là. voilà. ok monsieur le maire moom franchement aussi. waxtaan nañ bu baax a baax. ok ñu ngi fay ñëwaat tegal foofu sa baaraam. salaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Ahmed Tidiane. waaw ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi. dañ lay ziar bëri waaye. macha allah tur bi ak fooy woote. Waly Ndour la ko ci Sob. ah grand Waly maa ngi lay ziar bu baax a baax. oui dañ lay ziar wala waaye. naka activité yi. sant nañ yàlla alhamdulilah. acca yaa ngi ci biir ñu ngi lay ziar bu baax a baax. oui delloo ziar xanaa kontaan rek. vraiment def nga lu rafet. macha allah. puisque le fait que nga invité le président de la commune de Diaolé le président des élèves étudiants de la commune de Diaolé. loolu lu ñuy rafetlu la. dëgg la. puisque occasion la ci moom pour mu mun a wax situation bi nga xamante ne. moom étudiants yi. di dund au niveau de Dakar. puisque boo xoolee amical bi dafa nekk ci ay jafe-jafe depuis des années. pratiquement day am sax étudiants yoo xamante ne ñàkk logement. bokk na ci luy yàq seen jàng. ndeysaan. kon nag bu président toogee tey. war a wax ci yooyu noonu yëpp ñun si boobu dañuy am contentement bu baax a baax. ndeysaan. mooy nag nekk na gën boo xamante ne ñun vraiment dañuy rafetlu engagement am. dëgg la. puisque nekk na koo xamante ne moom ku bëgg a Diaolé la. bëgg a Diaolé moo tax mu ñemee jiite amical bi nga xamante ne pratiquement amul benn ci accompagner wuñ ko. mairie Diaolé li mu war a def pour jàppale étudiants yi def ko. dëgg la. mais moom dafa jàpp rek ne Diaolé moom ak nu muy mënti demee man daa jàpp amical bi. def ci li ma war a def. ça se voit. li mu nekk loo xamante ne dañ koy rafetlu bu baax a baax. ndeysaan. di koy ñaanal nag bon vraiment affaire bi gis na ci moom mais. di koy ñaanal yàlla mu am réussite incha allah rabbi. dëgg la ça se voit. moom peut être bon buñ ci mën rek incha allah dañ koy egg def. dëgg la. ndax moom xeebuñu. 24 heures sur 24 lépp lu mu bëgg a def sax dinañu consulter. mais man de xalaatoon naa lee ñun ñu jox ko suñu orientation. te loolu mooy njiit. du lu ndaw macha allah. waaw mu nekk lu ñuy rafetlu bu baax a baax. di lay ne yow Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay ñaan lii bu mu doon la première fois mais. ndeysaan. de temps en temps jàpp si rek nga koy invité muy wax di wax bu yàggee rek incha allah. moom lim namm ci Diaolé dina am. dëgg la macha allah. xëy na sax yenn autorité yi bu ñu ko déggee. mën nañ cee profité xanaa pour apporter peut-être un soutien à cet amical là. dëgg la. parce que amical bi soxla na ko bu baax a baax. macha allah. mooy profité nag bon certes day profité di lay woo seen activité boobu nga xamante ne war nañ ko def au niveau de Diaolé. incha allah. puisque activité boobu incha allah ñoom dinañ ci profité aussi. gën a ñaax leader yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi. gën a ñaax aussi ki nga xamante ne moo nekk maire Diaolé. dëgg la. waroon jàppale amical bi jàppale wu leen. loolu daal vraiment ñu ngi la ci woo. bon dana nekk journée boo xamante ne bon journée exceptionnelle la doon incha allah rabbi. macha allah kaddu yi rafet na. may jégal nag vraiment kaddu gi xaw na gudd trop. non boo wootewul woon mu ñaaw. am na solo bu baax su ma kontaanee rek damay wax di jaxase rek. non yow dañ yàgg yow yàlla baax na duñ wax lépp. voilà Mbodj maa ngi lay ziar bu baax a baax. bilaay ñu ngi lay delloo ziar. ok aca am leen jàmm rek. dëgg la macha allah kaddu yi am na solo. c'est bien ok merci. ok. macha allah Waly Ndour di kontaan si moom bu baax a baax intervention bi am na solo laataa ñuy demaat foofu benn commentaire booy def ci appel bi nga xamante ne moom moo woote léegi. waaw xanaa kontaan rek si moom. parce que Waly nekk na grand boo xamante ne comme ni mu ko waxee rek. à chaque fois su may def dara parce que man je le dis souvent. nekk président aussi du tax à chaque fois may décider nu ma neexee. dëgg la man laataa maa def dara damay consulter également. les gens yi nga xam ne ñoom laa gën a am relation. macha allah Waly à chaque fois 24 heures sur 24 également lépp lu may décider lu ma bëgg a def rek. dama koy consulter. macha allah waaw te aussi à chaque fois amical bu soxlaa rek mu xam ne aussi. mu xam ne président Mbodj ñoom ñoo woote rek. moom day bàyyi ay. da ciy def lépp da ciy def lépp waaw. ok macha allah mu am solo mun ngeen woote ci 78 116 88. ok maa ngi perdre repère 78 116 82 78 116. waa ñu dem peut-être yàlla moo wax ne peut-être waruma ci jaar dañuy demaat fële ci li nga xamante ne mooy ci côté ci commune bi. parce que maire bi aussi dafa war a am ci li nga xamante ne mooy lu muy def ci yéen la parce que wax na ko léegi maanaam am na ñoo xam ne dañuy ñëw Dakar mais logement mooy tax seen njàng yàqu yaa ngi doon wax maanaam bi ngeen tasee est-ce que ça a été maanaam de bon aboutissement alors.
bon bi ma ko rencontré nag. waxtaan nañ si lu bëri. moom aussi à chaque fois aussi de recevoir des messages yoo xamante de la part de certains étudiants. di koy gis parfois si réseaux sociaux yi. mais moom si li ñu waxtaan. nee na moom xam na ne carrément que ne dañoo war a venir en net. parce que xam na ne neexul nga jógee fii nii amoo mbokk Dakar. nga logé woo. dëgg la. loolu mun naa yàq sa njàng. ñun aussi yoo man xamoon naa ko ne moom bu ñu jàppalee dañoo war a jàppale. parce que ay doomam lañ. parce que ay doom yu bëri yoo xamante ne am naa ak ñoom ay relation kon donc nag boo amee say doom ñu jógee ñu bàyyi kër baay. ñëw dem feneen. nga war leen jàppale leen. ok te yàlla rek tax. ok mais toog bi amoon na waxtaan ngeen rafetlu kàddu ko mais est-ce que après ça y avait maanaam loo xam ne accompagnement amoon na ci. non jusqu'à présent nag aussi. amagul benn aboutissement. ok parce que gëj nañ déggan depuis lors. boobu ba léegi. xam naa avec les événements qui s'est passé. amul temps. ok mais nag depuis lors ba léegi aussi déggante wu. ok depuis lors déggante wu leen quoi. mais tey li ma bëgg a wax mooy est-ce que souvent parce que dama koy laaj étudiants yu bëri est-ce que nekkul ne souvent celui qui est à la tête du mouvement ou de l'amicale s'il n'est pas du tout politique est-ce que souvent muy fëgg ci ay buntu di am dara loolu du ko jafe souvent est-ce que du doon loolu peut-être ñu lay bëgg xëcc ci politique bu antuwul wala ñoo xam ne faraw ñoom wala far ngaax ñoom yooyu tamit est-ce que du ay impact yoo xam ne day arriver souvent d'une manière générale. comprendre ma solution bi. comme tey maanaam tey souvent bu fekkee da nga doon président amical te politico est-ce que day yomb ay autorités di la jàppale. nañ jël appel bi ñëwaat ci question boobu salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw mun ngeen wootee ci 78 116 82 38 78 116 82 38 ngir jokkoo ci émission bi tey bu fekkee da nga doon président amical te politico est-ce que loolu du indi ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ne ay autorité lañ ci localité yi ngir ñu jàppale la quoi. voilà loolu moom. man warul nekk obstacle boo xamante ne waroo jàppale nit ki ndax. farut ak yow. ok parce que bon il se peut man may def politique. mais nekkul leen aussi damay far ak yow par la force moo tax man maa jàppale. parce que man dama koy wax le plus souvent. dëgg la le fait que man nekk par exemple dans ci benn parti. yow nga ne man du ma ko jox fond du ma ko jox dara pour mu réaliser. quelque chose. du ma koy koñe. yaa ngi sacrifier également ñi nekk sama. njàngu jàmbur ok comprendre nga. ok nañ jël appel bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar bu baax. sant yàlla bu baax kay. tur bi sant bi ak fooy woote. Mbaye Ndiaye depuis ICAT. Mbaye Ndiaye ñu ngi lay ziar yaa ngi ci biir émission bi ah. waaw maa ngi si biir émission bi ñu ngi président Diop. ci Mbodj du moins. macha allah. waaw ñun nag ñooy partagé ak moom benn chambre quoi. macha allah. 91L. dëgg la. depuis émission bi commencé ba léegi ñu ngi suivre quoi. dëgg la. mais tamit moom na xam ne rek nit président moom nekkul yomb quoi en fait. te boo jiitee moom fa mu métti. te moom tamit exemplaire la quoi. dëgg la. te moom tamit moo mën a jàppale booy nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu. man maa ngi dëkk depuis Daara Jolof. dëgg la. mais tamit bi ma xamante ne moom yàggul quoi mais gis naa ne tey jii. am na benn engagement bu mu am si envers son commune. ndeysaan ak benn détermination boo xam ne moom la am tamit quoi. te loolu nag lu koy wane rek mooy dafa bëgg li nga xam ne moom lay def quoi. dëgg la. te daal boo xasee ba jiite rek. da ngaa war a def lépp li nga xam ne moom nga war a def. macha allah. te affaire bi nag nekkul yomb quoi ndax bu dee si wàllu subvention yi pour nga jot si day xaw a jafe. day métti trop. waaw day métti trop. te tey jii boo nekkee président rek bépp koo xam ne am na bag rek jógee si commune boobu rek li ma njëkk a xalaat mooy. Mbodj moom war a loger. yaakaar naa day nekk benn pression boo xam ne day métti si moom quoi. di wax rek ñi nga xam ne bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk foofu si seen commune yaakaar naa ñu ngi koy suivre. si émission bi quoi. ñu fexe koo jàppale xam ne tamit li muy def bëgg na ko quoi. te yaakaar naa amul lenn lu mu siy xaar en fait. ndeysaan. waaw loolu daal laa amoon li nga xam ne moom laa si sànni. Mbaye ñu ngi lay ziare kàddu yi am na solo ñu continuer émission bi quoi. macha allah kontaan nañu bu baax ok merci beaucoup. mu am solo bu baax a baax. ok. am na solo bu baax a baax mun ngeen di woote ci 78 116 82 38 mais sànq dama nekkoon ci point bu am solo est-ce que ki nga xam ne mooy président bi maanaam jiite amical
bu fekkee doo koo xamante ni daa am ay ambition politique est-ce que loolu du doon benn handicap ci moom pour di mën a jot yenn ay souvent quoi. waaw loolu aussi mën naa am. parce que comme li ma wax sànq rek. le fait nga nekk politicien. faruma ak yow rek. doo ma jàppale doo ma dimbale. dangaa war a xam ne man jàppale woo Mbodj. pour que Mbodj def ay besoins personnels am. au delà de Mbodj. am na ñoo xam ne ñoo nekk si ginnaaw. te est-ce que yow sa mouvement bi nga am est-ce que par exemple. nekkoon amul ñoo xamante ne si ginnaaw Mbodj. ànd nañ ak yow dëgg la. le fait que joxoo mu dimbale woo Mbodj pour mun a réaliser pour répondre aux attentes des étudiants. parce que Mbodj farut ak man. loolu sincèrement je me dis que du loo xamante ne un leader war naa xalaatee côté boobu. war naa di def loolu quoi. parce que ce que man li ma bëgg a wax côté boobu mooy. le fait que par exemple yow nga nekk comme étant un politicien. nga dem si benn village au niveau de Diaoulé. ngay jàppale jeunesse boobu parce que ñoom dañoo ànd ak yow. loolu aussi loolu lu baax la. mais nag dimbale nga. village boobu noonu. mais le fait que nga yëkkati sa 50 000 francs wala sa 100 francs. nga dimbalee ko amical bi. cela veut dire que dimbale nga toute la commune de Diaoulé. comprendre nga fi may waxee. macha allah voilà. acca ñu jël appel boobu salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar bu baax soxna si. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. yaa ngi ci biir émission bi noo tudd ak fooy woote. dëgg la kay man la magu Maadu. macha allah. Maadu Mbodj. am na solo bu baax. rafetlu naa émission bu baax. merci beaucoup. kooku dafa nekk sama rakk bu yaru. dëgg la. baax si yaayam baax si ñëpp. ndeysaan. moo tax bu wootee ñu ñëpp a ñëw incha allah. dëgg la. mais yéen a si jàmm rek. waaye ñu ngi nii rek alhamdulilah. teel Maadu kontaan nañ ci moom. dëgg la ñoo la gën a kontaan. yàlla yàlla baax moom acca Maadu mu ngoog. kontaan naa bu baax. allo Maadu. allo oui Fatou. kontaan naa bu baax de. maa la gën a kontaan. góorgóorlu rek dina baax incha allah. incha allah merci jërëjëf nga nuyul ma famille bi yëpp. xaaral ma jox la Mamadou. macha allah. kon Mamadou da nga am beneen rakk bu tudd Mamadou quoi. macha allah Mamadou acca Mamadou deuxième Mamadou yaa ngi ci biir bokk. allo oui. allo oui. allo. allo oui. oui Jama TV. waaw ñu ngi lay déglu bu baax yaa ngi ci biir. ñu ngi ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. ñu ngi am jàmm baax a baax. alhamdulilah. kii Mouhamed Mbodj grand frère de Mamadou. waaw acca boo amee conseil boo koy jox lan lay doon. gën a góorgóorlu rek. xam nga affaire bi moom njiit moom neexul. dëgg la dëgg la. waaw dëgg daal mu góorgóorlu gën a góorgóorlu rek focus daal. dëgg la. yàlla baax na. dëgg la dëgg la. jox ma ko. acca mu ngoog maa du wax la. Adja Mouhamed. oui frère. naka mu. ñu ngi lay suivre de kontaan nañu bu baax a baax. maa gën a kontaan. oui. noonu la. yàlla baax. xam naa mère kontaan na bu baax. kontaan nañu bu wér. macha allah merci. macha ok allah merci beaucoup. merci. jërëjëf. acca kontaan nañ bu baax Madou ah. jërëjëf. merci beaucoup qu'est-ce que ça te fait ah say famille ñooy woote de. non mbégte bu rëy. dëgg la vraiment maa kontaan sama mag la. kii njëkk a woo sama mag la aussi. ndeysaan Fatou. ndeysaan. waaw xam naa ne rek mère moo may suivre. dëgg la ndeysaan ndeysaan. vraiment di leen remercier bu baax a baax. dëgg la dëgg la. di ma ànd ak famille bu baax ñoom dañu maa bëgg. dëgg la dëgg la. vraiment à chaque fois dañu may suivre. dañu may conseiller sur sama grand frère boobu. léegi waaw. macha allah kon mère ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay jox sa nuyoo doom à travers ma voix et la voix de la D-Media Jama TV képp koo xam ne bëgg nga woote mën nga woote waat ci 78 116 82 38 di nuyu waa Kër Sambamol di nuyu waa Kër Géej Ñang di nuyu fi nga xamante ne ñoom ñooy waa Marout di nuyu waa Somb fa ma dëkk waaw gën gi dëkk ni mu koy tuddee Madou tey balaa laataa ñoo jeexal émission bi bëggoon naa laaj benn question bu am importance avant ñu ñëw ci seen événement bi tey lan mooy pression yi nga xam ne yaa ngi koy jot parce que nag tout n'est pas rose maanaam ci mouvement bi nga yor des fois dina am koo xam ne dafa am urgence sur le sang amul ku muy laaj yow la yàlla nattu nga nekk université nooy dundee loolu ak pression bi souvent ñu woo duñu la jot appel yi bëreek dem ak ñëw bi ban compréhension nga ci am exactement. bon pression bi nag métti na trop parce que comme ki woote léegi rek Mbaye Ndiaye ñu bokk même chambre. mooy que képp ko am bac. rek bu ñu ko orienté à l'université Cheikh Anta Diop day yaakaar ne Mbodj moom moo ko war a léegi c'est normal. dëgg la parce que bu ñu créé une telle structure. loolu moo ko waral. pour que muy répondre aux attentes des étudiants. loolu pression la boo xamante des fois man damay am problème mu téléphone. su ma amee problème téléphone donc automatiquement damay xalaat ne am na ñoo xam ne dañu maa soxla. dëgg la te loolu waruma. loolu moo tax je me fais tout pour que véritablement ku ma soxla mën maa jot.
des fois damay estati ne su leen ma jotul woo leen diw. parce que xam naa ne. yéen ñaar ay nekk genre. waaw des fois ñu ñaar ñuy nekk nag. mais des fois aussi duñ nekk. parce que du ma am kii du ma am pexe. damay xalaat ne. buñ ko woowee. nag moom dina ma revenir. dëgg la mu métti métti. dëgg la sama xarit Cheikh Fall. à chaque fois su ma ñàkkee téléphone wala ma nekk ci zone bu amul réseau rek. damay essayé numéro am ne ku ma soxla ko jokkoo ma rek. macha allah ñu jël appel boobu salaamaaleykum. allo. waaw salaamaaleykum. oui ça va monsieur Diop. yaa ngi ci biir Jama TV noo tudd ak fooy woote. Abdoulaye Diallo AAD secrétaire. Abdoulaye ñu ngi lay ziar yow. maaleykum salaam. yaa ngi ci biir. maaleykum salaam monsieur Diouf maa ngi lay nuyu bu baax. Diallo ñu ngi lay ziar bu baax di la kontaane. Abdoulaye Diallo AAD secrétaire. macha allah am na solo. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax. vraiment avant tout d'abord maa ngi lay remercier bu baax. c'est moi qui vous remercie. parce que yaa ngi def un excellent travail. dëgg la dëgg la. te aussi gis nañu sa taxawaay surtout dans le sud. maa ngi nuyu sama frère sama ami. ndeysaan. c'est vrai nag on s'est connu pas mal de temps. dëgg la. mais li ma gis ci moom rek loolu lay wax. àdduna soo ci nekkee rek am gëm-gëm nga am vision nga am ci ngay def. gars yi suñu la toppee. ak ñàkk laa topp su nga jëm soo gëmee rek ñëpp dinañ toppaate ginnaaw. dëgg la. mais vraiment Mbodj mi jàmbaar la. c'est un jeune leader ah. oui c'est AAD jeune leader d'ici. Mbodj jàmbaar la. je peux dire c'est la première fois mooy woote ci émission direct. ndeysaan ndeysaan. mais moom moo tax ndax sànq woo naa di la laaj est-ce que commence jëm. dëgg la yaa ngi ma doon woo léegi sax sama téléphone ah. waaw jëmmam nag moo tax may woote. dëgg la. mais du woon loolu du woon moom du wootee. dëgg la dëgg la. frère amal gëm-gëm xam nañ la jàmbaar nga. incha allah rabbi yoon bi nga jàpp dafa métti lool. mais or boo ci amee gëm-gëm rek. lépp dina baax. dëgg la. te gis na ñëw naa université fekk naa ko chambre am. waxtaan nañ lu bëri. dëgg la mu xam tamit engagement mais ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom nag may ndam. te yaakaar bu mu am étudiant yaakaar bu ñu am ci moom. yàlla may leen ko ba mu ba yaakaar boobu bañ tas. amiin amiin amiin. mais vraiment kontaan naa bu baax a baax. amiin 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 maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare. kontaan nañ Abdoulaye kontaan nañ ci yow bu baax. ok on est ensemble. merci beaucoup. merci. merci am na solo bu baax Abdoulaye bu Thiaré mu am solo bu baax a baax mu doon kàddu yu am solo mun ngeen def ñu moom woote di 78 116 82 38 ci difficulté yi souvent ak incompréhension des étudiants souvent face à vous tey boo ci indi yeneen explication. waa difficulté day am incompréhension day am. parce que à tout moment mënoo wax ne li may def baax na. wala mënoo wax ne à chaque fois aussi ñoom bu ñuy soxlaa dama ko war répondre. parce que des fois moyens mën nañ la kaa ñàkk a permettre. des fois aussi mën nga ñàkk temps. mais puisque ñun ñoo porté volonté également à leur servir. quel que soit le temps dañ war a nekk à leur service. ok sa gars yi nag mayu ñu la sax nga waxtaana ñu ngi woote rek bii paa yaay décroché waxala moom. oui asalaamaaleykum. Aleykum salaam. oui. kan la. Vous allez bien. ça va alhamdulilah. C'est Khadija Sow. ah Khadija si loo nekk. Depuis Louga. En fait, je voulais juste apporter des témoignages. Machallah, c'est une prévu. C'est un jeune engagé, il est déterminé. Machallah, c'est un leader. Machallah. dafa bëgg commune bi bëgg jaawle tellement que mooy loolu daf ñu koy montrer ñun ñii ay semblable la. xëccal micro bi si yow waaw waaw macha allah. képp ku ko soxla rek il est là disponible. ndeysaan am na solo donc dañ koy ñaanal yan bi oyof ci moom. su mu bëgg a yóbbu jaawle genre su mu bëgg a àgg. yàlla yombalal ko ko. amiin. c'est quelqu'un de bien c'est un leader. ça se voit. donc ça se voit de loin sax. donc lañ ko ñaanal rek képp jàppale ko. parce que ñun ñoo ko mën a jàppale aussi. dëgg la. moom kese il ne peut pas tout faire. donc nañ ko ñaanal jàppale ko apporter ko suñu soutien. du coup. 712 heures ARD aussi. une forte mobilisation nañ ñun ñëpp nañ dem tu vois. ñun jaawle lañu am mooy suñu fierté. dëgg la.
donc lépp lu ñuy def pour commune boobu rek suñu bopp lañ koy defar. ndax on est les jeunes l'avenir de Diaoulé et tout ça. donc moom ñu ngi koy ñaanal. macha allah. donc je vous remercie. bonne soirée. kontaan nañ ci yow bu baax. merci. merci Khadija depuis Louga mu am solo bu baax a baax mun ngeen def ñi moom ñu may leen dernier appel parce que dañ bëgg concentré moom benn 5 minutes avant ñu tëj émission bi jëm ci ñoom li nga xam ne ay activité la ñu koy waajal tey pour nga boucler côté boobu maanaam incompréhension bi parce que day baax tey nit ñi xam ne ñëwoo la jotuñu la wala yenn yi doxul du yow dañ la yaakaar nga am loo yaakaar kooku yaakaar ci keneen pour nga expliquer gars yi mën a comprendre exactement. waaw mooy li ma doon wax rek. xam nga yombul en fait. parce que ku ne rek. ak moom li muy soxla. te il se peut moom li mu soxla également. nekkul dans mes mains quoi. si li ma mën a wax. parce que des fois. nit day soxla. comme étant inscription pédagogique. mais moo tax xam nga structure boo gis rek. dafa am ay points. nekkul ni man maay président man maay ne toujours au service. moo tax dafa am président commission pédagogique. am président commission sociale. à chaque fois ñoom bu ñu ma woowee. dama leen di jox le numéro du président de la commission pédagogique. pour que moom aussi puisque moom aussi moom porte volonté pour servir leen. moom mu taxaw côté boobu. ok yow depuis kañ lañ la installé exactement. man ñoo ngi may installé 19 juin 2024. 2024 19 juin. waaw est-ce que yow souvent doo toog nga ne mbir mi métti na est-ce que du ma lase dan laa doon duggoo ci souvent yooyu du la dal. waaw des fois ça m'arrive nag. des fois damay toog ne affaire bi métti na su ma mënoon suba ñu ne sa mandat jeex na. ok mais aussi nag damay naan non la ci waruma. parce que man comme ñoom Khadija li ñuy wax rek. Diaoulé mooy sama fierté. te dama ñu war a servir. bi ma war a servir tellement que ñoom ñu mën a xam carrément que ne. Mbodj servir nañu. ok sa famille nan lañ lay comprendre parce que baal ma kenn du simple sax mais un simple étudiant ku mel ni man exemple un sénégalais lambda bu doon université mën na di dem dëkk ba chaque jour mais souvent day am yoo xamante ne activités yi dañ lay jàpp ba li nga war di demee chaque jour yooyu est-ce que ñoom ñu ngi koy comprendre. waaw ñu ngi koy comprendre. parce que des fois man yëmbal laa nekkoon sama yaay. ok des fois su ma jógee yëmbal. dafa 5 jours dem village. ñëwaat toog ay 5 jours ma demaat village. moom mu ne ma yow di nga yàq xaaj di nga yàq paas. ma ne ko yaay man daa am lu ma boot. te véritablement ne la waruma. li ma lay ñaan rek mooy ñaanal ma. te sama yaay moom vraiment dafa compréhensive vraiment. daf may ñaan à chaque fois. même xale ñoom suñu may woo sax. moom da see am fierté. te des fois aussi benn parent da koy rencontré ne ko sa doom de mooy dimbale suñu doomu à l'université. loolu aussi mu nekk loo xamante ne à chaque fois da koy rafetlu. aussi def ma siy ñaan. et puis lu neex ci xol la. voilà merci beaucoup yaay booy moom la vraiment ñoom tamit seen conseil da ciy baax mais tey yow tamit bëggoon naa xam exactement est-ce que souvent ci activité yi ngeen di def di nga dem benn instant làmb ci poosu maanaam ci gafaka seen kii doo fa fekk dara wala li ngeen soxla ci somme du mot ak nooy def bu boobaa. comme ñoo soxla am activité mais finance bi dem ba souvent di ngeen fëgg fee mu dëgër yooyu du leen arrivé souvent. non instant bi moom loolu arrivé gu ñu pour le moment. kon tout est rose quoi là-bas. non c'est pas tout n'est pas rose tout n'est pas rose mais au moins. gars yi dañuy téye seen loxo de bu fekkee da nga ne dara amagul benn complication. non bu fekkee benn tàngal sax moo manqué wax ñu gars yi kenn xamul kuy déglu émission bi. xamoo ndax Diomaye da koy déglu xamoo ndax Ndéné Mbodj da koy déglu te yéen ñaan ñëpp Mbodj ngeen sant waratoo am sax problème ci université bi. surtout acca bon problème moom day am. ok tout moment parce que comme lii grand wàll ngir wax. rek amical bi dafa ne si jamono boo xam ne dafa daanu en fait. ok parce que logement dañ koy soxla. dëgg la. man mii sax damay am problème mu logement. macha allah en tant que président dañuy débrouiller à travers les moyens du bord. sérieusement parce que amical jo nekk amical bu ndaw. amical boo xam ne à chaque fois nouveau bachelier dañuy toll plus de 100 presque. dañ koy toll ci étudiant dañ koy toll si ay nouveau bachelier. ok léegi nag imaginez-vous c'est 600 yi. par exemple ñu orienté 50 étudiants à l'université Cheikh Anta Diop. léegi nag te xamoo chambre doo fa dugg 50 personnes. ok comprendre nga. léegi nag si loolu nag. soxla nañu véritablement appartement boo xamante ne. étudiant bu ñëwee à Dakar. dina mën a def ay cours am. mais amoo leen appartement boo xam ne hors du campus la ne. non amuñu. amoo leen ko. non appartement mosoo leen ko am wala ren ngeen ko amut.
non ñun man bon. si mosoo ko teg bët daal non mosuma ko teg bët. ok mu am solo dañuy jël dernier appel ku ñëwati ñu jël la ñu tëj appel yi. léegi en attendant mun nga dugg ci li nga xamante ne innovation la ngeen def ko je sais pas innovation la mais vraiment lu am solo la muy seen événement bi tey boo ñu doon expliquer nan lay demee exactement bi ngeen am. bon am innovation yi moom. li may wax bëri na. donte nag defaguma dara. dëgg la c'est ak bi mais bi ma ñëwee. nekk président. li ma njëkk a waxtaan ak sama bureau ma ne leen. dañuy fexe ba tous les élèves des élèves étudiants de la commune de Diaoulé. ñu mun a sentir que ne amical am na au niveau de l'université. mooy que ñu fexe tous les villages environnants. ñu mun fa am représentant. te ñoo ngi def aussi notre possible à ce que aussi ñu am dans tous les villages. un représentant. te aussi loolu sentir naa bu baax. que ne y avait des villages yoo xamante ne. dañ leen épargné woon ils n'étaient pas connectés. ok épargné. ok mais ñoom amuñu woon benn connexion bi. mais avec les membres du bureau. ak aussi avec les anciens également. ñoom ñooy commencé di dugg ci amical bi. ba également ñoom sax dañuy joxe seen point de vue. macha allah loolu lu ci am solo la mu bañ a am xàjjax seen. voilà parce que commune bi ñëpp a ko bokk. voilà tey avant ngay joxe délivrer sa dernier mot ñuy jëlaale appel bi nga xam ne dernier appel la lan mooy doon. sa li nga xamante ne mooy sa explication détaillée de l'événement bi ngeen jublu étudiants yi exactement. voilà explication bi may joxe foofu mooy xam nga maa ngi woon si développement bi. ok voilà mooy 72 heures yi. dafa parce que man je pense bien que bi ma xamee amical ba léegi mosul am 72 heures 48 heures la doon am. mais avec activité yoo xamante ne dañoo war regrouper. dañoo war a indiwaat tous les étudiants. ñu mën a ñëw participer moo tax ñu def ko 72 heures. en commençant par le match de football. ñu war koo amal le 24. match de football boobu yaakaar naa ne dina gën a tax. ñu gën a xamante suñu biir en fait. léegi nag aussi am nañu don de sang. don de sang yaakaar naa ne aussi lu war la en fait. léegi bu paree am nañu sabar le 25. sabar yi aussi yaakaar day participer aussi. pour contribution mais aussi day tax aussi. ñu gën a xamante ñu gën a miinante en fait parce que aussi bokk institut te xamante woo leen. wala aussi amoon yenn connexion yi man damaa ne loolu du yoon. dëgg la léegi nag si loolu si 72 heures yi. dañoo toog ne les anciens lañu war a parrainer la cérémonie officielle. c'est acté maintenant. waaw. ok parce que ñoom li ñuy def véritablement dañ ko rafetlu bu baax a baax. mais on dit souvent que ñoom parfois ñoom dañuy manquer temps. ba tax na amical bu amee activité am na ñoo xam ne dañu mën a ñëw. léegi nag ñu def stratégie boobu pour que ñoom ñu ñëw. véritablement jàppale ñu pour ñoom ñu mën a xam seen frères ñi nekk à l'université. parce que il se peut am na des anciens yoo xam ne ils sont au sein du campus. te man xawma leen. te aussi ñoom il se peut ñoom xamuñu ma. ndeysaan comprendre nga. léegi loolu moo tax à ce que ñu def loolu waxtaan ak ñoom aussi ñoom ñu recevoir ko avec fierté. avec honneur. ñoom ñu accepter le parrainage. le parrainage ok mu am solo mais est-ce que def ngeen des activités yoo xamante ne génératrices de revenus la parce que tey def benn 72 heures boo xam ne par contre mu war leen maanaam mënoon dollil xaalis mais mu doon une mission destructive est-ce que duggoo leen ci genre yooyu noonu aussi. bon non parce que 72 heures yi dafa bëri na ay amical comme ni mu bëri na ay activité du moins. parce que am nañ si ngel guitare. ok ay guitare. ok te guitare yaakaar naa ne. pour waaw fond la. waaw ok d'ailleurs sax di nuyu au passage le parrain. monsieur Mbaye Diouf. monsieur Mbaye Diouf lañ ko parrainé. le président de la commission culturelle. moom moo def ay démarches Cheikh Fall. ba à ce que moom am parrain mooy le coordonnateur du mouvement Jàppoo defar suñu dëkk. moom lañ ko parrainé. d'accord te yaakaar naa ne guitare nag boo koy. guitare yi kan moo fay ñëw. guitare yi. kii lañ koy Vieux Diouf. Vieux Diouf macha allah waaw le 26. macha allah le 26 incha allah. macha allah tey boo amee loo xamante ne dernier kàddu la maanaam ndax mbégte la bu amut àpp ñu la doon dalal gis nañ sa patience sa éloquence surtout sa dal bi nga am Jama TV ñu ngi lay gërëm ci invitation bi ñu nangul donte amoo jot lan mooy doon sa mujjanteelu kàddu exactement. bon xanaa ay remerciements rek. nga commencer également ci famille bi. aussi di remercier également l'ensemble des personnes l'ensemble des élèves étudiants de la commune de Diaoulé. si loolu damay remercier bu baax a baax les anciens les personnes ñi nga xamante ne. ñu am idée créer une telle structure. pour véritablement servir les élèves étudiants de la commune. parce que bu nekkutoon ñoom. man du ma nekk président. bu nekkutoon ñoom ñoo toog xalaat ne dañoo war a créer une structure. dénommée ARD. man du ma fi nekk comme invité je pense bien. loolu moo tax maa leen di remercier bu baax a baax. di leen wax nag nañu ñëw ñu travailler ensemble ñu liggéey ensemble. di leen jox rendez-vous le 26 décembre le 24 au 26 décembre. à Diaoulé. ok.
ok mu daal di am solo mbokk yi ñoo ko gisandoo di nuyu kulluxum ki ñu doon seetaan muy kilifa diine kilifa aada ak ku munti doon laataa ñu leen di jox kàddu gi rek delloo antenne bi ñuy nuyu suñu directeur général ki ñu wan a rex askan wi à tout moment comme ni ñu koy waxee quant à moi moom xam naa ne moom est-ce que du ma jël conseil quoi jox leen rendez-vous le 29 incha allahu rabbi fële ca sama dëkk fële ca Kër Yoro ci làmb bu mag bu fay am sama grand Aliou di ko organiser dama fay dem temps yi moom damay bloqué émission bi quoi ñu dem ca Kër Yoro ci làmb ji mais DG loolu la woon suñu émission les échos du moment di lay jox dig daje ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.